bismillah ci ëttu yëglekaay yeeg yéen kaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye mu ñëw di fesal di ci ëttu yëglekaay yeeg yéen kaay yi tey nag leen di 6 mai ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di course hippique bu Sénégal bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal démb ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar en tout cas li wér te wër moom ñi ngi amaloon 14 journée jàpp 15e journée fa lañ ko doon amal ca Thiès kaay en tout cas moom course yi benn na ko ci mooyegul mbooleem bi nga xam ne di dugg nañ ci ouverture ba fii nga xam ne fi lañ toll muy diggatal course boobaak léegi yëpp dimanche yëpp daal ñu ngi ko dawal ci fi nga xam ne moom moo di dëkk ñaari gaar di Thiès kaay en tout cas li wér te wóor moom assisté nañ fa ay course yoo xam ne course yu neex a neex la démb lañ ko assisté ci le 5 ci lañ ko assisté muy course yoo xam ne course yu mucc ayib la waaye daal dañuy bàyyi loolu daal day nag jobeet daal di wutali lugaloo kër bala ñaan ñi nga xam ne daal ñoom wax nañ ne daal bëgg nañoo dawal le 2 juin bii nga xam ne moom la ñu jëm en tout cas moom loolee daal dafa mel ne daal dañ ko bëgg waaye dafa mel ne li nga xam ne moom moo war a taxaw pour ñu war koo mën a dawal mooy ki nga xam ne mooy seen maire moom la ñu war a seeti di Moustapha Diop moom Moustapha Diop moomee daal dafa mel ne daal ñoom mënaguñoo àgg ci moom ndax danañ àgg ci moom balaa le 2 en tout cas li wér te wér moom war nañoo àgg ci moom balaa am dizaine de journée ndax ñu mën a xam ba xam loolu dana am déet ndax daal bu amul daal dana nekk loo xam ne lu yéema lay doon ndax gis nañ ne Louga dawlul benn yoon ren it gis nañ ne daal fi nga xam ne daal yoon woowu la jaar daal dafa mel ne yoon woom jaaroon daaw daal soriwu ko benn yoon kon daal waa Louga daal war nañoo takk taxawaat ba góorgóorlu ba course bi daal bañ a mujj ci ñoom daal di naax saay kon daal war nañoo def kéemtalaay kattan pour daal di dawal sauver année bi ñu waxaat loolu bàyyiwaat loolu daan ne Roseet duggaat biir Thiès gi nga xam ne fa lañ ko doon amale démb muy jongante yoo xam ne jongante yu am solo di course yoo xam ne course yu neex la gannaaw bañ fa amalee juróomi catégorie ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a daw moo di point de 3 ans yi point de 3 ans yi ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo doon daw 1650 mètres lañ doon daw ki nga xam ne moom leen raw moom yëgul buur di seen xalifa di daanaan dëgg diiran boobaak léegi daal moom moo tëdd seen kaw ne ñàpp lànk ne du leen wàcc moom yëgul buur moom mi ngi ko def ci temps wu 2 minutes 22 secondes moom la ko rawee paree ci loolu dañ faa jógale daal di dawal ñi nga xam ne ñoom ñoo di point de 2 ans yi point de 2 ans yi ñoom ñu ngi ko def 1:36 ki nga xam ne moom moo leen raw di ndaanaan dëgg di Blaise moomu gis nañ ne daal fas la woo xam ne daal gis nañ ne daal ci dimanche yi nga xam ne moom moo mujj daal mi ngi gën a wane boppam moom Blaise moomu en tout cas li wér te wër moom jàmbar la ndaanaan la biñ paree loolu dañuy daal di takk groupe C yi ñi nga xam ne ki nga xam ne moom moo leen raw ci 2200 mètres mi ngi ko rawee ci temps wu 3 minutes 11 secondes moom la ko rawee en tout cas li wér te wër moom ki nga xam ne moom moo ci ëpp victoire am 8 réalisation démb daal le 9e réalisation muy jàmbaar dëgg kon daal wane na na poule boobu moom moo fa nekk moom moo di xalifa gi di Elisio buñ paree loolu dañuy daal di wutali ñi nga xam ne ñoom ñooy crack adulte yi ndaanaan yi ñi nga xam ne bala ñoo daw rek jant bi lang ñoom ñooñee tamit ñi ngi doon daw ci distance su 2200 mètres ki nga xam ne moom moo leen raw di ndaanaan di Lat Fatim moom Lat Fatim Anta Ndiaye gis nañ ne 4 dimanche yi nga xam ne moom la ñu génn yi yëpp amu ci benn yoon boo xam ne xotti na ko rosé mi ngi taxaw ci place bu baax waaye daal gis nañ ne daal ñaari dimanche jàpp ñett yoo xam ne yëpp daal day ñëw daal ñu dàq ko ci décision arbitrale waaye démb daal gis nañ ne daal bi placé première kenn dàq koon am na résultat bu baax a baax foofu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci topp di groupe D yi ki nga xam ne moom moo leen raw moom moo di jamono moom it jamono gis nañ ne daal fas la woo xam ne fasu xarañ ci at mi nga xam ne moom lañ nekk ci groupe D yi moom it gis nañ ne mi ngi rawee ci temps wu 3 minutes 010 secondes moom la rawee moom jamono di jàmbaar di ndaanaan dëgg écrit réew mi la jóge IDB Université Dakar Bourguiba ñoom ñoo ko préparé indi ko moom daal wane na ne poule boobu daal am na fa doole dëgg ku wax lii wax lee wax la ca des li nga xam ne moom la ñuy waajal passe 4 ak 6 moom la wax lan la wax ñoom daal nee nañ daal open bi daal ci la nekk ci la ñuy veillé ba tax na sax ñi nga xam ne ñoom ñoo di écrit cuuc ñoom ñoo gis nañ ne daal seen yenn fas yi dañ leen a ronk ñi nga xam ne ñoom lañ am yaakaar ne danañ dawal ci crack adulte yi ci grand prix ñoom ñoo daal dafa mel ne dañ leen di téye ku ci mel ne Auguste ak la Médina dañ leen a rocc daal di leen préparé pour journée bi nga xam ne Papis Niang moom moo ko tëgg DG Papis Niang moom moo ko tëgg moo tax daal mu daal di wutal fasam yooyu ci yoon woo xam ne yoon wu mucc ayib lay doon bu ko defee buñ ci àggee mu man caa wane lu wóor Burkina ak Bénin ñoom ñooñu pare nañ ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di Mali pour wàcc si ci réew mi nga xam ne moom la ñu fekk baax ci ñu ci ëpp moo tax daal kon ñoom danañ ci leen ci bay seen waar bu baax a baax bu course boobu nga xam ne at mu jot ñu ngi ko fi amal muy wel ko woon di 13e jàpp 14e journée kon lu yàgg dëgg la bu dul woon dëgg du fi toog ba nëgëri kon daal bravo ki nga xam ne moom moo koy tëgg at mu jot que le meilleur gagne fii lañ yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. jamono bu Eliou Ndiouk ndax moom def na 10 participations def 4 victoires ak 5 placés gaa yëpp jóg nañu groupe 2 bi jóg nañu ko sa mbay peex gaa yëpp a jógandoo nañu ko sa mbay peex. groupe 2 bi jóg nañu. groupe 2 bi jóg nañu waaye dawal nañu ka nga xamante ne si moo di Moulay
waaye dawal nañ ki nga xam ne moo di Moulay mu ànd ak ki nga xamante ne si moo di Nabou Salam Fall gaa yaa ngi noonu ndeysaan ci tournal professeur Sakhir Thiam bi di dem ndeysaan ko sa peex waaye ki nga xam ne moo génn moo di ki nga xam ne moo génn moo di Moulay ànd ak ki nga xam ne moo di Nabou Salam Fall ko sa mbay peex. Moulay moo génn waaye Nabou Salam Fall ñëw na remplacé na ko gis na en troisième position taxawaa waaye gis na baax de mi ngi noonu tamit waaye Darou Sam moo jiital fas yi Cheikh Wade. jërëjëf ko sa peex Darou Sam moo jiital fas yi waaye ki nga xamante ne moo di Nabou Salam Fall ak ki nga xam ne moo di Moulay ànd nañ doon benn fas deuxième peloton bi ki nga xam ne moo ko jiite moo di amul tour troisième ki nga xam ne moo jiital fas yi moo di Darou Sam ko sa mbay peex waaye ki nga xamante ni moo génn moo si diggante ki nga xam ne moo di Nabou Salam Fall ak ki nga xamante doon nañ benn fas doon nañ benn fas en troisième position taxawaa en quatrième position gis naa fa Messi Yacine. amul tour moo ne en quatrième position ànd ak ki nga xam ne mooy taxawaa. amul tour moo ànd ak taxawaa def lang benn fas ñoom ñaari fas yi jiitu ñoo nekk benn fas yeneen benn fas yi jiitu ñoo nekk benn fas yeneen ñaari fas yi jiitu ñoo nekk ñaari fas. dëgg la ko may peex waaye Darou Sam moo jiital fas yi ba léegi mënu ko wax ki nga xam ne moo ne en première position ndax ki nga xam ne moo di Nabou Salam Fall ak ki nga xamante ne si moo di amul tour ñoo am ak Moulay ñoo ànd ba léegi waaye troisième position bi finalement ki nga xamante ne moo fa taxawee mooy ki nga xamante ne si moo di amul tour quatrième position nekk ki nga xamante ne si moo di Taqwa cinquième position nekk ki nga xamante ne si Taqwa moo nekk cinquième position gaa yëpp dawal nañ leen bu ñu ñëwee dañuy téye ko sa mbay peex waaye ki nga xamante ne moo génn moo di Moulay deuxième position nekk ki nga xamante ne si moo di Nabou Salam Fall troisième position nekk ki nga xamante ne moo di amul tour nekk si diggante nekk amul tour moo nekk troisième position quatrième position nekk ki nga xamante ne si moo di Jamono cinquième position maa ngi seen Taqwa maa ngi seen ki nga xamante ne si moo di baax de waaye maa ngi seen lugaloo ñu dawal ko xel yu bëri ndeysaan ba léegi ki nga xam ne moo jiital fas yi moo di Kosa may peex koso ki nga xam ne moo génn moo di Moulay bu écrit réuni professeur Sakhir Thiam Kosa may peex Moulay moo génn Moulay moo gën attention baax de attention Lougaloo attention ki nga xamante ne si moo di amul tour Lougaloo mi ngi daw xel li bëri na sax Kosa Mbaye Peex daw ci ki nga xamante ne si moo di Moulay attention Kosa Mbaye Peex amul pour troisième position Jamono en quatrième position waaye maa ngi seen Nabou Salam Fall en cinquième position Kosa Mbaye Peex gaa yaa ngi noonu ndeysaan di ñëw attention Moulay attention Jamono baax de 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 première Jamono deuxième baax de troisième nekk ki nga xamante ne si mooy numéro 7 di Louga